علام الغيوب الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع نعمه. بسم الله الرحمن الرحيم. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi liñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdoul Ahad Diop Serigne Daara. mbokk yi tey la talaata tombeek fanweeri fan ci weeru kori kon tey fanweeri fan la weeru séntu nañu ko démb waaye feeñul dañuy mottali fanweer kon tey fanweeri fan la ci weeru kori incha allah ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay gi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru tubaab ci mois de avril atum 2025 tey jii di talaata fanweeri fan ci weeru kori lim bi mu dajal fattul bis bi rafet na kon tey ci talaata ji rafet na incha allah talaata ji tey liñ ciy teewati rek wattandiku mooy ñaw ak watu ak daloo du tere ak aramal waaye tere ak wattandiku la. bu dee suba ak jàmm mbokki mi ngi war a dajeek àllarba war a tombeek benn fan ci weeru diggu tabaski kon suba ci àllarba ji mooy benn fan ci weeru diggu tabaski ndax weeru séntu nañu ko démb waaye gisuñu ko kon suba mooy benn fan incha allah suba de àllarba nag benn fan lim bi fattul bis bi rafet na kon suba ci àllarba ji itam rafet na incha allah lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def te ñaan sunu borom defal ko ci barke. bisu àllarba bi suba ak jàmm nag moom baaxoo nan di ci wattandiku tàggoo ci tukki mbaa watu ci wala sangu loolu àllarba ju nekk des na ko ci wattandiku incha allah waaye dana rafet suba nag ci lu mel ne daloo mbaa sanc mbaa tàmbali dara. gannaaw loolu mbokk yi ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. yóbbal bi liñ ci waxtaane tey mooy njariñi laaj ak i njariñam. laaj mbokk yi lu bari ay njariñ la, lu bari ay ferñeent la, lu bari ay vitamine la. am na vitamine A, am na vitamine B, am na vitamine C. bari na ay vitamine, bari na ay ferñeent, moo tax mu bari tawat yu muy faj. mag ñi dañ daa wax ni laaj loo ko laaj mu jox la ko, loo ko laaj rek mu jox la ko. kon bari na tawat yoo xam ni laaj baax na ci. waaw bari na tawat yoo xam ni laaj baax na ci. waaw bokk na ci tawat yi nga xam ni laaj baax na ci mooy ku amee tension buy yéeg. waaw ku amee tension buy yéeg wut ci lu mat juróomi kemb rek nga xooj ko ci ndox boo xëyee nga di ci naan kaasu wit saa yoo lekkee ba noppi tension bi dana normal incha allah. ku amee jabet yow tam wutal juróomi kembi laaj boole ci persi togg ko ci 1 litre ndox baxal ko di ko naan kaasu wit saa yoo lekkee ba noppi sa suukar dana normal ba toll fa nga bëgg. laaj nag mbokk yi li muy baax baax bul ko ëppal, xamal doos bi li nga ci war a jël. boo ci jëlee lu ëpp rek mën naa wàcc sa suukar ba mu ëpp wala mu wàcc sa tension ba mu ëpp wala mu lëndëmal say bët. kon mbir lu mu baax baax xamal da nga cay demee. waaw day ci jël lu yam rek. wax naa leen ko léegi, bu dee jabet baxalal persi def ci juróomi doomi laaj. kemb yi nag laa waxuma doom yu mag yi, kemb yi juróomi kembi laaj danga koy fejar nag, fejar ko def ko ci litre ndox di ko naan kaasu attaaya suba bëccëg ngoon. yow mi am jabet sa suukar dana wàcc ba toll fa nga bëgg incha allahu taala. bu dee yow mi am tension wax naa ko léegi, waaw juróomi kembi laaj ngay wut fejar ko yow tam xooj ko ci ndox boo xëyee naan ko. boo xëyee naan